waaye xam naa ñi ma ci war a du woo xanaa kay man lay neex ma bàyyi la fa bàyyi fa kii bàyyi fa kii billaay wallaay azim lii ma lay wax nii takal si aar laa kat la ma dalee dëgg la man joué nañ benn film boo xam ne mi ngi tudd A lettre à Ndoumbelane ñu koy waa RTS ñoo ñu ko doon filmeel ay américain lañ ko doon joué film bi xam nga ban heure lay commencé 19 heures ba 6 heures du matin ñu ngi ko doon joué mooy ba ma demoon démb ñu ngi ko doon joué kii Anse Bernal si àll bi muy taw ñuy joué déglu lu la xoolal lañu def lañ ma def si aar maa mën a muñ ñu joué malgré lekk gi doy na naan gi doy na fu ñuy tëdd macha allah wax dëgg fa yàlla ñu tourné ba pare am fa 15 jours ñu tourné ba pare ñu ñibbi jël suñuy bagage ñibbi foofu sa waa kër lu ñuy xalaat xaalis kay ah waaw non sa waa kër kay bu ñu xalaat yow yaa njëkk a xalaat yow waaw déggule ma avant ma ñëw foofu tonton Aada ñu nag moom ñoo tourné woon film boobu ñu tourné ba pare ñu ñibbisi ñu ne ñu bu subaa après nañ leen oo ñu tëdd yeewu ma toog ne Ada ñu yónnee xale ni oo leen gars yi ñu oo artistes yi yëpp ñëw ñu dem ñun xam nga sooy soog a débuté si aar xoolal nit ñu naxee dañoo ñëw rek ku ñëw ñu jox la kii bi ni la signal xamuñu ñu signé ku nekk signé liiroo defoo dara fay ko ngeen ba pare ñu jox ñu ku nekk enveloppe tabal bi may dem maa ngi naan sama jabar bi boo nag tapi bii nga dindi ko ak rido yi ba lebul woon ba pare doo déglu doo heureusement le ba ah ok xoolal dindi ay table ba ma ne sax ma ne ko table bi ma doon kii sa dindi ko après su ma ñëw yow nooy dindi loolu te waxaguñ la lu lay fay looloo non foog nga wala woon da ngaa la dégg film cinéma bi rek déggoo li ma la wax cinéma bi rek la yóbbu léegi ñu dem nit kii ba pare ñu jox ñu enveloppe ñu génn xam nga lan moo ne si enveloppe bi 6 000 15 jours loolu su ma koy wax sax sama xol day metti 15 jours est-ce que kooku mat na journée 500 xoolal 15 déglul jours 6 000 booy 6 000 lañ est-ce jox que mat na artistes journée yi 500 déet kooku matul ñu pare 6 000 kay matul xoolal ñu pare gars yi xonet ñu toog suñu kër man ak Adramé tonton Ada ñu dem di defi émission RTS ñun dañ daan am chaque mercredi RTS émission ñu ciy tase rek ki ñu doon filmer affaire bi dafa ñoo gis rek ni ah booy millionnaire yaa ngi waaw mu ni ñu booy ma ne ka mu ni ma yii booy seen film bi bii moom xam naa ni moom kaay leen jox ma sama wàll ñu ne ko wàllu lan mu ni seen film bi am ngeen ci xaalis mu ni ma ne ko grand mu naa ñu ne ko ñun ku ne 6 000 la ñuy jox grand bi dafa yoroon benn kii dafa daanu suuf mu ni ma quoi ma expliqué ko mu ni ma lu mu néew lu gënoon a tuuti tey suñu leen doon dagg yéen ku nekk waroon na am 1 million 500 ci yoon mu ni suñ ko doon dagg ba dagg ko ba wàññi ko ku nekk 1 million 500 nga war a am bilaay dama mujjee planqué waaye yàlla dimbali ñu ñu dem ba si àgg gars yi soxla suite bi ñu ñëw war ñoo oo pour ñu def suite bi bi ñu oowee ñu ñëw toog gars yi toog ñu wax ma ni leen suite bi lépp suñu loxo lay tegu su ngeen ko mënee ñu def ko su ngeen ko mënul ñu quitté parce que boobu troupe lañ yoroon wax nañ booy ñun déggal nañu gars yi naan non kërëb waaw lii ñu ne kenn man ni leen 6 000 francs yi ngeen ñu joxoon ba léegi ngi ñu teg paay ñi andi woon ñi doon jël si kii yi ku nekk di xoolante après ma ni booy jóg leen ñu dem ak Ada suite bi mujj la àgg waaw parce que lañ def ci première ba ndeysaan lañ def ci première ba la kii xam nga loolu sax tey mooy li ma doon expliqué léegi ci kii dafa métti booba da ngay débuté ñu naxee la noonu waaw mooy li ma doon expliqué kii bu ma la waree fay 100 kii ñëw di débuté mi ngi noonu mën nañ koo nax def 40 mu yaakaar looloo tax nag ma dugg foofu looloo ma fàttalu noonu lay def te daa ma may ma tuuti rek loolu sax mën naa am ndax booy débutant moom loolu mu ngi cee ñàkk waaye 6 000 daa tuuti ñun ñi tëgg nañ ay spectacle ba tàyyi maya waaw non loolu ñun ñi def nañ daan dem spectacle joué ba nit ñëpp di naaw nañ kontaan rek nañ kontaan ñun xamul lu ñu doon bëgg bu ñuy ñibbi ànd ak gars yi ñu jeex na waaw tañ ngeen fii kese waaw loolu lañ ci soxla loolu moom ñun loolu mais nag bi ñu nee ba jàpp ba xam ne nag mokk na nag parce que aar loolu la boo koy dundal muy lekk nga koy dundal muy lekk bés mi ngi ñëw nga koy dundal muy lekk day am bis yoo xam ne bu ñëwee nag moom moo lay war a jox yow ngay lekk yow aar noonu la li nga koy dundale